أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديم من والاه asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xamee ne ñoo safoo di topp ak di bàyyi xel seen site bi di Siweul TV siweul.net noo ngi leen nuyu baax te di leen ziar di amaan mbégte baax di dellusiwaat ci jataay yi nga xam ne baaxoo nañu ko ànd ak yéen muy jataay weeru koor tey ñu nekk ci guddik ñaar fukkeel gi ak ñeent 24e nuit ñaar fukkeel gi ak ñeent sëriñ bi di wax ne képp koo xam ne ci julli mu julli ci juróom-benn raka bu ñu nekk fatiha benn yoon suratul ixlaas yi ñetti yoon raka bu ñu nekk fatiha benn yoon suratul ixlaas ñetti yoon nee na képp koo xam ne def na ko incha allah ci ngëneel yi dana tabbi àjjana te deesu ko xisaab noo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu def ñu tawfiq ba ñu mën ko taxaw ci gën jaa rafet aw taxawin tam nanguñ suñu jaam yàlla di leen jox dig daje ba beneen yoon ci benn jataay fii ci Siweul TV siweul.net wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين